bismillahi barke borom Touba ñu fas yéene dikk ak yéen ci lenn ci dénkaane Serigne Mor Diouf Diatty radiyallahu taala an Serigne Mor Diouf Diatty nee woon na Serigne Mbacke Sidi Diouf Serigne bi nee na yaram bi nga xam ni day araam ci sawara siddit yu sawar ci jaamu yàlla ñoo cay sax bopp bay yor barke nopp yuy dégg ndigal ñoo cay sax Mouhamadou Mbacke Balla Aïssa sa baay moo la dénk loolu jàpp ko bu baax te sax fawu kon mu mel ni dañoo jubloo xamal ni ku bëgg aljana bu ëllëgee nay jaamu yàlla ku bëgg a mucc ci sawara nay moytu tere yi ba tey mu ñuy xamal ni ku bëgg a am barke nay diglu ndigal te koy jëfe sëriñ bi nee na laa tafxalu say an bi gayri isni fal isnu sartun fi xabuli sha'ni. waa daayira Nourou Daarayni ñooy waajal seen conférence bi édition 2026